waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kilifa yi fi teew yëpp bokki jullit yi bokki taalibe yi njabootuk soxna jaara maa ngi nuyu ñëpp di nuyu bépp taalibe bu nekk Côte d'Ivoire ak fu mën a nekk ci territoire Côte d'Ivoire. tey rafet naa njort ni daayira yëpp daje nañ fi. sama nuyoo nag maa ngi koy tàmbalee ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké ci laa koy tàmbalee ci laa koy mujjee ndax jataay bi jataay ba rekk la. ñi fi teew ñëpp ci seen pas-pas jëmmi Sëñ Muntaxa tax ñu teew fi waaye Murtala taxul kenn teew fi. man duma dara ab donga rek laa fi dañ may liggéeyloo rek ki may liggéeyal nag jàpp naa ne jox na ma liggéeyukaay ndax man damaa bëggub liggéey te nee na sëriñ bi dafa bëggub liggéey te bëgg ab liggéeykat te bu la joxee ab liggéey nga jubal ko mu dolli la ab liggéey te dolli la ay liggéeykat. maa ngi ñi fi nekk ñëpp bëgg nañ dooleen sëriñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa bis bii ni mu toll mooma da cee dugal loxoom ci saayir dugal ko ci baatin ndax man maa ko tàggu ne ko maa bëgg nga def ci ñaan ci saayir def ko ci baatin def na ko ci. lii ma sol nii Sëñ Muntaxa ma ko jox di metti bassin teg ca garaam mbubb teg ca ñeenti peñi suukar ak ñeenti paquet ataaya teg ca jullikaay boole ca parfum jox ma piliyaan. kon nag mel na ni dallu war na ma su ma demee ba li ma doon def lépp sama doom man koo def waaye yàlla noppal la ma. kon nag bis bii nu mu mel rek taxawaayu Seex Abdu da cay feeñ. mboolem kuñ ko tuddee moom moo ma ko proposé ma ànd ca ak moom 100% ndax man ab taalibe rek lay wër. kon yéen ñi fi teew ñëpp mënumaa tudd seeni tur waaye Alaaji Mbàkke Fay moom daa am ndigal a ñëw fii te su ma nekkoon bul ñibbi du ñibbi ndax sëñ bee ko jox ndigal xanaa ma noppi ci moom. kon fu sama kàddu daanoo rek moom mën naa yeewee ndax mag la te toogaay bi yàgg na. Alaaji Mbàkke Fay li tubaab di wax ku la estimé la ku la bàyyi xel laa ku lay seet laa ndax man sëñ Tuubaa rek ma ñor keneen ñoruma sama loxo bi tàll lu ma ko kenn sëñ Tuubaa laa ko tàll. ba fa sëñ yëpp laa di nekk benn bureau musuma ko fëgg bi mu fi jógee léegi benn bureau fëgg ma ko man sëñ bi rek ci laay wut. kon liggéey bi nga jiite di ko liggéeyal sëñ Tuubaa ndakaaru yàgg naa lëj waaye biñ la ko joxee ba léegi dégguma fenn benn daay loolee nag laa bëgg nga defal ma ko ci Abidjan gi ndax sëñ bi dama fee joxaat ndigal yeesalaat nekkoon naa fi def naa fi li ma fa def ba ñibbi mënu ma da ngay déet si jiite dong yi ak kër sëñ Tuubaa. kon yéen waa Abidjan lii bi leen koy sëñ bi wax ci màggal gi yéen a nga toog nee na leen am ngeen tawfeex bari na mbooloo mu fi ñëw te tawfeex gi njee ngeen am yéen waa Abidjan amuñu ko dara waral ko mooy sëti sëñ Tuubaa yi nekk seen wet di ànd ak yéen di liggéey. kon doolu leen seen laxasaay te góorgóorlu doxal ci waa Ndakaaru nag daayira yi bari na lool liggéey sëñ Tuubaa biñ ko songee taxawul benn yoon la ko sëñ Muntaxa waxe woon rek kalimatullaahi hiyal ulya. kon dara sëñ Tuubaa du laal suuf jar na suñ bakkan. Mbàkke yu sant naa la ci taxawaay bi nga taxaw ak déplacement beeg ñi nga déplacé ñëpp gis naa leen waaye bis benn toll borom bis benn toll te daal la ko jar. da ngay liggéeyal sëñ Tuubaa ma di ko liggéeyal tey jii nag sëñ Tuubaa ñu boole ci wenn waar kon war nañoo waxtaan boole mbooloo mi àndandoo liggéey bi ndax sëñ Tuubaa amul frontière. ñi nga ñëwee ren neex na ma maa ngi ñaan at mu jot nga di ko ñëwee ñu ànd liggéeyal sëñ Tuubaa ci bis bii
ndax yow liggéey Sëñ Tuubaa rek ngay wër. ah est-ce que yaa sama mbokk maa ngi lay siyaare sama xarit yaag sa soxna su baax si déplacement bi ngeen def Sëñ Tuubaa rek ko jar. xool leen sama jëmm ji jëmm Sëñ Abdou Lahad rek ngeen xool ci man teraanga ji bari na lool mbooloo mi nga àndal bari na ni ko mbakki yu def nga nu ko raw ren bu ngeen gisee dëkk bi mel nii baas bi yaraaxul mbooloo mi ñu fi jóge Touba délégation indi leen fi moo tax ñu nekk fi waaye bu loolu waa mag Abidjan ñëpp rocc ko nañ ba ñibbi daana gën a guddi nag daana dem ba timis waaye ren maa sàkk mu gaaw ak ñu may ma nag parrain yi nga xamante ni tuddee woon naa leen bis bi sëñ Cheikh Awa Balla ngi nii moom sëñ Fallou sëñ tàkkom sëñ Mourtala ngi nii moom sëñ Fallou Seydina Boussa ngi toog ak ñoom ñëpp kenn desut du ma ko fàtte kooku mooy man maay moom ma dellu si sax balaa gàtt mbirum soxna Bali laay wax Bali màggal gi bañ ko dalee ànd ak léegi mën na ñaar fukki at mu di ma soutien ci waxtu wu ne di ñëw di ànd ak mbooloo di ma jàppale ci liggéey bi lu ma jaaxal bu ko waxee sëñ bi jooja aajo faju te yaakaar naa ne waxaguma ko soxla su koy jaaxal yi ma yor nii yëpp wax ni sëñ bee ma ko jox soxna Bali la ko jox na ko jox ko Mourtala te bañ ko koy jox booba nee naa sëñ bi fi nga toog ba xalaat ma ba jox ma lii rek damaa doon lépp moom nga leen milliard ndax nag maa soññ Mbàkke sëñ bi dafa ñuy soññi comme ci gis na ne yaay sama jëwriñ man ni sëñ Muntaxa mel laa bëgg a mel man taalibe sëñ Tuubaa bu boolewul sëñ Tuubaa ak dara kon soxna Bali maa ngi koy sant di ko seedal waa Abidjan ndax miin ngeen ko ñëw na fi ba tey ànd ak mbooloo dalal leen lañ ca war a def lépp moo koy defal boppam ren yi moo jiitu ci màggal gi ndax moo ma daggal bi ma ne di ko wax ak moom la yëkkati lim bu rëy jox ma ne ma dagg sa paas te dem jiitu ji te xam ne lépp dana baax màggal gi nag ren dañ ko tudde ku màgg ma ngi mag moo tax mu rëyee nii sëñ bi lay jàpp maam moo jaara jàpp soxna jaara jàpp ñett ñi dañoo xaj ci mbir yéen gisagu leen dara nañ ñaan yàlla yàgg ko fekke ku ci doon dara ku ne sante ko yàlla te fas yéene di ci doon dara saa su ne su ma ci mënoon a génn ci mais mënuma cee génn faaw ma ànd ak dong yi di ko liggéey Ablaye Sylla nag maa ngi koy beral loxo sama mbokk la sama sang la sama doxali jaay la waaye taalibe gi rek moo tax ñu tuddee ko bis bi ndax njabootu Sëñ Tuubaa gépp maase na bu màggal jotee mu jox leen teraanga ñëpp jot ci bu Tabaski jotee mu def ko kooku nag man bis bi damaa bëgg feeñal jàmbaar yi nga xamante ni ay jàmbaar yi Sëñ Tuubaa lañ yoo xamante ni seen alal leen Sëñ Tuubaa leen gënal seen alal ma ànd ak ñoom liggéey ndax man yoruma man li ma Sëñ Abdou Lahad bàyyi woon mu dig taalibe rek ci lay fas yéene ku ma gis nag taalibe nga rek ma teg la sama loxo ànduma ak politicien ànduma ak borom alal man taalibe rek laa àndal ñuy jóge ko daanu rek te xam ni la Sëñ Abdou Lahad waxoon rek ñaari fi ne àddina nee na ñaari nit a fi ne ki nga xam ne bis bu set mu am dara yokk bis bu set mu yokk lu mu néew la dafa ne ñaar ki barale ak ki néew la ki barale nga xam ne maanaam bis bu set dara wàññi ko ci moom kooku bu yàggee fu muy mujj day jeexal ak ki néew la te bis bu set mu yokk bu yàggee da ngay am ni ñëpp man foofu laa jaar xool ci moom bàyyi luñ dara lu ñuy donn wala lu ñuy xëccoo wala lu ñuy xeex duy kër duy wata du dara doon leen taalibe Sëñ Tuubaa rek lañu santoon tey jii nag loolu mu ñu doon sant dund nañ ko ba fii ñu toll nii wax dëgg yàlla suñu xool set na ci ndax ku ñu gis bëgg ñu te Sëñ Abdou Lahad tax waaye boo gisee suñu yoon fa ñuy teg suñu tànk da nga gën a ànd ak ñun ci liggéey bi sama mag soxna May Lahat moom lañ tuddee woon pare ci bis bii yónni na ay njabootam daa am ngant ñëwut maa ngi koy sant di ko gërëm def na teraanga yu mag yu bari Sëñ Abdou Lahad Jaxate moomee di suñu Seex Jaxate moom itam ñëwut waaye yónnee na ma lu ëpp téeméeri junni maire Abdou Lahad kayit desut bis bi bisama ndax maire la te fii maire bi fi ne ñëwoon na Touba seet si ma yóbbu ko ci sëñ Muntaxa ne na ànd ak Lahad ka ñëw toog ne sama kanam mu ne ko damaa bëgg a seexale Grand Bassam ak Touba mu ne ko Mbàkke bu ma fi dee si sama conseil municipal laay àndal kon jàpp leen ni Bassam ak Touba moom benn dëkk la
tool yee ma yor ca Saalum sax Grand Bassam laa ko tudde ngir am cofeel ci ba cër bi ma sëñ Tuubaa cëral waa kër Amadou Ba samay doom bàyyi lañ ñëw nañ fi lii ko yónnee na fi joxe teraanga yu bari yu mat sëkk kon maa ngi koy sant di sant mbooleem lu bokk ci Amadou Ba ndax ay taawam la fi yónnee yu góor Bogaan daaw ñoo àndoon màggal gi mu def ko direct dama naan fay ci télévision yi lu bari ay 600 000 300 000 sëñ Tuubaa dama ko jaral Bogaan ñëw couvrir ko ànd ak ay journaliste am te laaju bu ñaar dërëm moo tax daaw ma ne ko danañ la boole ci parrain njabootam a ngi fii toog Anta Babacar nga moom moo dafay jiitu ndax ba may agsi rek la daal di yónnee ñeent nag ak 1 million jox ma ko ñaara nag yi moom lañ def ci maam Jaara ji ñaara nag yi moom lañ def ci guddi Cheikh Ibrahima gi soxna moom la bi yónnee na fi waaw waa kër Maam Mor Jaara wax naa ne ñoo moom bis bi fii bis bi toll Maam Mor Jaara tax mu toll fi Baye Fall it bàyyiwuma kenn ndax maa demaloon sama bopp ca xalifa général de Baye Fall mu nangal ma ko ma ne ko damaa bëgg at mu jot Cheikh am fa bis at mu jot damaa bëgg ñu def bisub Cheikh Ibra ni ñuy defee bisub Maam Jaara di ko defee keneen ak keneen mbir mi yàgg naa bu yàggee dana dem ba une semaine la ñuy def fii semaine culturelle ba defoon cay jamono yi Sëñ Abdu Lahat yaakaar naa ni Côte d'Ivoire mën na ko doon ndax am nay place am soxna Mbeenum sëñ Fallu maa ngi koy siyaare moom itam dafa jiitu te magal gee ko tax a jóg maam Isa borom ahlu café it ñëw na ànd ak mbooloo mu jeex na mu ko daan defe xëy na daaw ak daaw jéeg ñëwut waaye ren ñëw na te fas yéene at mu jot ñu ànd ko fii daal jàpp leen ni maa ñëw ci fii daal jàpp leen ni ay murit lañ tàllal nañ loxo ñëpp fenn soretu Sëñ Abdu Lahat bi muy ñëw fii Mali la jaar Sëñ Fallu boobu moo ko yónni mu ñëw ba Mali mu dugg ci oto yi ñëw fii Sëñ Murtala nee na ma jëlee naa oto Mali ba ñëw fii ay yoon ñëw naa ba ci yoon wi waxtu julli jot ndax bu 4 heures jotee damay wàcc damay julli te woto bi borom daf maa yóbbaale ñu ñaan ba ñu yóbbu ma ci kanam mu daw ba yàgg mu taxaw ni na ma rab bu wàcc ñoom si amara gars yi daw ni ko looy wax ni mun leen sëñ bi leen bàyyi leen ko moom otom te sama waxtu bi jot na ñu lalal ko daram muy julli ba sëlmal safoor bi door yeewu ma ne ko mbàkki kon yàlloon neloloo kilifa Sëñ Abdu Lahat bi muy ñëw fii daa dagg paas ñëw fi moom la fi sëñ Fallu yebaloon ngir daayira bi lëj daf na fi consultation ñëpp dajale fi mbooloo wax ba noppi ñu ne ko li nga wax laajal sa addiya te dem yow sëñ Fallu yónni la booba xamuñu doomi Sëñ Abdu Lahat mun leen da ngeen fi nekk ba xam ne lii ma bëgg sëñ Fallu bëgg ko mooy am te loolu yàlla nga ko sotti la ci samay loxo keroog bi ma ne damay tabax daayira treize bi def ko étage mag ñi dañoo dem génne plan won ma ni ma demoon nañ Touba Belal won ko Sëñ Abdu Lahat ni ko dañoo bëggoon tabax daayira ba def ko étage mun leen teg leen ko ci suuf bu waxtu woo jotee ki ko war a defar dana ñëw defar ko keroog ba man leen damay étage daayira bi ci laa xamee ne nag man dañ may liggéeyloo moo tax dara kiiwul sama bët ajame gii bi ma koy jënd 1000 francs yoruma ko 24 millions laa ko jënd 2 mois laa ñaan dajale naa ko ci biir dëkk bi marché bu ne taxaw naa ko ba yàgg ma tudde Cheikh Ibra bis tudde maam Cheikh Anta bis noonu ba ci njabootu Sëñ Abdu Lahat yi mu mat bañ koy métti sax nangu mu ñu def sama tur ndax am na ñu ma ñaayoon njort ne bu ëllëgee Murtala mën naa jaay kër gi maa ko moom fii lépp lu nekk ci Côte d'Ivoire rek sama loxo la ne bu dee lu ñuy séddale man maay séddale waaye kenn du ma sédd kon nag ku fi ñëw ñaan naa Sëñ Tuubaa mu faj sa aay te fekk loolu ay ati at wéri gu nekk ci yéen bu ngeen jógee fi yàlla na ko yàlla sekki ba mu set wécc jàngate xaside yi rek kon ñoo ci des maa ngi ñoom waaw consulat ambassadeur ñooy gouvernement ñoom laay mujje Macky Sall yónni na leen wax nañ ma yonent bi amati naa ci bëgg Amadou Bayit yóbbante na addiyaam yëg naa ko fii léegi wax nañ ma ko xam naa ni ñu ngi koy toppatoo waaye dama bëgg rek ñu xam ni ñun ñoo ngi yéen mënuñoo tàqali ko mbooloo mi ñoo ko seq bu sëñ bi wootee ñëpp dañuy dagg paas jóge fu ne ñëw wuy siñu yéen bu ngeen wootee da ngeen di joxe ay paas joxe añ yeew yi nit ñi ñun buñ taflee rek ñëpp dem nii lañu seq dëkk bi ndax na lu ko Sëñ Abdu Lahat waxe woon waaye nag duñ tàqali ko génn duñu contre buur ñun la waaja waxoon nag foofu laa nekk mag ma alaaji daf ni man de duma Lamin duma Senghor maa ngi ci Bàmba bu woote jotee ma dem sànni sama carte dellu si ci Bàmba waaye Murtala it foofu laa ne Sonko wuuma Macky wuuma maa ngi ci Sëñ Muntaxa bu woote jotee danaa dem sànni sama carte
joxeel ko ma neex ku ma neex nag mën naa laa ñaan képp ku fi teew tey wut réew mi tax laa jóg sëñ Tuubaa ngi nii tàllal ko say loxo mu faj sa aajo wax ji dafa bari sama mbokki jàngkat yi yéen du ma leen sant yéenay bis bi yéen nii ngeen fi baree ren xam naa ni ala yu mag fay moo tax ngeen baree fi ndax ba ma ko xamee xasida yàgg na Mor Kase moo ma ko mos a wax ma sa taxawaay wax ma sa yéene bi may tàmbali liggéeyam sëñ Tuubaa bii ci jumaa ji jullikaay bi wax na ma yéene joo ci am ba keroog bi ma koy wax xombal laa toll dama dëppaat ñëw Dakar ñoo fekk la nga génn boobaak léegi tooguñu fi waaye boobu ba léegi bàyyiwuma sama bët ci yow bàyyiwuma sama xel ci yow bu dëgg rek ci nga nekk fi la sëñ bi teg foofu nga tegu sëb cëra da nga koo jaayante cërëb nit nag bëgg rek ba fa kon maa ngi doon samay cant média yi waaw yéen ñëpp a ngi seetaan màggal gi te yéen a tax Medoune Fall a ngi fii ak kan Moussa Mboub waa Touba TV waa Sen TV Académie Minane Muntaxa Njaay moom soxna Bale waaw moom kay gis naa loolu Adja Gamou Diop maa ngi lay sant di la gërëm ànd nga ak sa taamiñ gis naa ni ngeen def Cheikh Abdou da ngeen ko doomoo li muy woote lépp foofu la koy wootee baarakallaahu da ngeen koy encadré ba mu sëkk kon yéen ñi yéen a taxawal Cheikh Abdou ba tey jii mu mën a taxaw lii mu taxawal kon leer na ma ni moom mën naa dem donc it maa ngi leen di sant bu baax di sant sëñ Baara ak yéen ñi mu àndal yéen ndaw ñi dama am ci yéen yaakaar na ma ko amee woon ci seen i waajur seen mag ñooñee ci sama yaakaar du tas dool leen a laxasaayitu góorgóorlu te xam ni lu waaye jëf sa bopp rek nga ko jëfal kon yéen sama cant maa ngi yéen des na loolu ajaaki na cuun sama sët bële daaw la ni ma woon at mu jot naa la daaneel gaynde goo xamante ni mooy màggal gi ren bi ak askiya ñëwee mbàkk yi fay ñëw Ablaay fay ñëw la màggal gi jeex amul leneen lu ma ciy def te loolu nga ma waxoon daaw kon li ngay liggéey bul séntu Mourtala sax ne la gis naa ko waaye jàppal ni sëñ Tuubaa gis na ko ak Cheikh Abdoulaye ma ngay liggéey maa ngi feddilewaat sama diggante di ñaan rek mu yàgg lool waaw mu yàgg lool Alaaji Birima Mangara yebal na fi doomam ak gorom sama wëlëree sama xarit la yàgg naa def teraanga ci man ku am yaakaar la ci man maa ngi ñaan yàlla suñu borom yaakaar yooyu bu mu tas Air Sénégal ñu ci bari moo leen indi Moussa Thiam sama xarit la yàgg na maa ànd ak moom ci liggéey bii fonk leen seen air bii ndax bu ngeen demee ci yeneen air it yeneen réew ngeen di dimbali te Sénégal la ñu am nañ doolee góorgóor bu baax biyaay jàngkat yeeg journaliste yi nee ñu ma biyaay ñoo may fàttali biyaay sama sang yu baax yi rek kon Habib doolee góorgóorlu bu baax màggal gi kat man jàpp naa ne yow rek war nga ko mën a màggal ndax yow ba ngay ànd ak man maa ngi liggéey ajame nga yor sa moto yaa ma ko nett ba léegi nii nga yor say 4x4 خير الأنام